xaw ma daf dañ ma yërëm ci sori waaye tuuti coono gi te ñoom xam nañ maag seen sa jaay jot xasata boobu dootuma ñu mel na boo génn mais ñu ngi doxal bu kii rek naa la wax man moom Assane man bu Anta aw Anta Xasan ani yow bi Assane waaw laaj jàkka ji quoi man nga la mo ci bind ci nga xal ma tak fattoon ana affaire bi fattoon naa ko sax micro ma ngoog dugalal foofu jërëjëf
asalaamaaleykum wa rahmatullah. di leen nuyu di leen ziyaara. di leen fàttali dalu jàkka ji. di wax ne ñi ci jot a doxal dugal seen loxo gis nañ ko. ñu ñaane leen yàlla yokkute ba yëg ndax wax nañ ne yàlla ku ko tabaxal néeg mu fay la aljanna ku ci dugal sa dërëm yàlla na la ko yàlla faye këru aljanna bu ko defee ba ca topp di bi sëñ Cheikh doon wax léegi muy ba jëm ca Ndar ca Sirajo Diallo muy nit ku ñu yëg fonk ñu jox ñu sunu cër ne bu sañoon at bu nekk ñu dem këram ziyaare ji ko ci fonk gi mu fonk daayere bi mu teral daara ji ñu def ko defaat ko corona bi ñëw ñu taxaw corona bi jeex ñu defaat ko mais defu mujj bi nag moo ñu marqué ñun ñëpp ba ne woon nañ ci taxaw muy du moom kese waaye waa koñ bi seen bopp ñoo adopté daara Faccal ne ñoom léegi seen mbiru bopp la doot ñu ko bàyyee ak Sadio Diallo ñun tamit de notre côté bëgguñu aussi dem fa tamit di yaacaaral ndax bëgg yëg a koy fay ñu ne woon nañ ci góorgóorlu lu ci waay man mois bu ne boo ci mënee 2000 ba 3000 nga def ko ci yow boo demul sax boo demul di nga mën a permettre keneen ku bëggoon a dem te amul paas mu dem ndax l'islam bu ci solidarité génnee lan moo ci des njullit gi bu fekkee ne wér na ci ñun yow bul xool ne man demuma non jàppal ne comme daara ji ñooy dem te bëgg nañ yóbbaale minimum 10 naa ci contribuer même su ma demul wóor na ma ñoo xam ne tey su ma leen contacté woon mën nañoo luye bis teg ko fii te sax duñ dem waaye dinañ sigil daara ji waxantuma la nag waa daara ji même demoo def ci sa benn 3000 du la wàññi dara yàlla mën na la ko fay lu ëpp loolu ndax mbokk boo ko defee ñu bàyyi ci xel boobu ba léegi maa ngi ciy wax mais nag xam naa ne damay mujj noppi ndax dootuma ci wax parce que dan bu wax yi bëree dafa am lu muy niru te ñun yiw rek lañ ci yéene nit ñi waaw yiw rek lañ ci yéene nit ñi wax dëgg yàlla bu depuis boobu ba léegi ñu ngi ciy wax te dañuy ragal su wax ji bëree mu am lu mu niru moo taxoon ma ne daal xam naa ne tey daal moom bu neexee yàlla ci laa ci mujjee wax lu ci jëm lu ma ci yàlla may buñ fa àggee lu ma ci mën a def ma def ko ci buñ ci mënee am bis ñu dem ndax buñ fa demee duñ ne Assane Diagne ñëw na duñ ne Cheikh Daan ñu ñëw na danaan waa Daara Faccal ñëw na kon képp ku yéenee Daara Faccal avancement comme ñun ni leen ko yéenee ngeen góorgóorlu ci jàppaluñu ci forcé wuñu kenn nag neewuñu kenn par la force di nga cotiser waaw ku ci mën rek te yàlla dogal nga may la xolu nga def ko ci ndax xaalis nag ci xol la sax moo tax nit ñi en général iblis biñ ko ne koo gën a bëgg ci nit ñi mu ne mooy jullit bu nay waaw iblis moom nee na jullit bu nay la gën a bëgg ndax jullit bu nayee yiwam day wàññeeku yiwam day wàññeeku ndax am na ci bàkkaar yoo xam ne jullee gu war aji màkk du ko joxe déedéet du ko fàgg du ko fàgg de du ko fàgg jox nit lekk wala nit ku nekk ci jafe-jafe nga jàppale ko te yàlla tax da ciy baax
bu ko defee ñu ñëw tey ci turu yàlla yi bi ni wax mu uminu mu jàpp 136 boo ko dee dugal ci koppar mu jox la 1,136 man nag defaguma ko pour muy leer bala ngeen yaakaar ne damaa yori milliard wala ay millions dégg ngeen pour muy leer liggéeyaguma ko donte nag macha allah yàlla bàyyiwuma waaye nag xëy na loolu sax yokk na ci li tax liggéeyaguma ko denc ma dara nag waaye fa lillahi alhamdu yàllaa ngi dool di sutura da ngay ut àlluwa xaalis boo ko mënee am àlluwa xaalis boo ko mënee am parce que mbir yi mënut a ànd ak nay quoi affaire yi moom boo nayee doo dem lim lay jaral nga joxe 500,000 francs ba pare tayle sa bakkan ngir génn bitim réew su la ko jaralee fii ci dëkk bi nga tekki waaw fekk waa joo xam ne xamoo ko wala sax xam nga ko mais wóoru la nga yëkkati 500,000 teg ci loxoom wala 700,000 ba pare tayle sa bopp ci gaal gi ci ndox mi wóorul ndax di nga muccam doo mucc boo ko defee ci réew mi tekki boo ko defee ci yu mel ni tamit tekki kon bul na ne alluwa xaalis nga dem laajte ñu ne la 25,000 nga ne non dafa cher boo ko mënee am mooy li gën soo ko mënta am nga ut alluwa weñ xam naa boo mën ma gaa ñi gën a sawar dañuy for weñ rek dem ci menuisier métallique bi na ko daggal ma ko xam naa leen weñ xaalis laa wax wala weñ waxuma xànjar de xaalis wala weñ na nekk fidda wala xadid xànjar dafa am fu muy position bu muy taxawee waaw ñi xam dëgg la saraar luy ñoddi duñ ko teg ci xànjar mukk jamais da ngay loru baa nga am problème donc na nekk xaalis wala xadid xadid bi sax am na risque xaalis bi moo doon gën waaw na leen jaral ngeen dajale ba am jógu àllwee xaalis ngeen ut 136 doomu tàndarma 136 doomu tàndarma nga bind xaatim bi ci àllwe bi boyal fourne bu ndaw xal yu bëri nag na nekk kilo këriñ wala kilo liibar nga teg ko ci fourne bi boyal ko bu commencé boy nga teg ci àllwe bi bu la neexee mën nga naafila bu la neexee nga bañ a naafila nga jël astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum téeméer allahumma salli ala sayyidina muhammadin qad daat xiilati adrikni ya rasulullah gis nga salaatu bi kenn du rasulullah yéen ñu ko wax yëpp àjjana ngeen jëm soo ko xisaabee daf lay jox 2814 mu jox la tawakkaltu alallahi 1032 ak allahumma salli ala sayyidina muhammadin rafiu darajati wa duud 1782 ak 1032 mu jox la 2814 mooy salaatu bi moo tax damay faral di wax ne kenn ku nekk ba nga màcc rek waaw waaye sallallahu alayhi wa sallam loolu laa ci moom cafta la fi mu toll nii ñi ngi yor benn yaakaar ne ñi yor mais macha allah c'est que salaatul fatihi liñ ci wax mooy liñ ne moom macha allah nit tëggu ko foofu la ngëneel ga nekk ak li mu ëmb ci kàddu bu fekkee xam nga la muy firi dafa xaw wuuteeg yii moo tax mais bii salaatu bu am doole la 2814 la 1782 plus 1032 bu jox la 2814 nga liggéey ko téeméer léegi nag nga jël benn doomu tàndar ma nga teg sa kanam nga zikkat ci yaa wahabul ataya 136 yombul de pour vous dire essayé naa ko mais eggalew ma ko moo tax man leen liggéey ko ma ko yombul de di nga toog nag benn doomu tàndar ma ngay jël nga zikkat ci yaa wahabul ataya 136 nga teg fekk Aliou xànjar bi ngay boy nga jëlaat beneen yaa wahabul ataya 136 nga teg ba 136 doomu tàndama yi jeex nga doog indi yaa mu 1936 moom soxlawul doomu tàndama yi doomu tàndama fii rek la yaa wahabul ataya 136 la yaa mu 1936 la bu doomu tàndama yi jeexee nga teg ci yaa mu fekk dugal nga fii sa aajo li nga soxla ci xaalis defal nag lu yenu maanaa defal lu yenu maanaa waxuma nga mel ne Assane Diagne moo xam ne daanaka
du chef d'entreprise yorewul ay marché du gagné ay marché nga bëgg a dugal fii milliard toog di xaali milliard mën ngaa tardé sa bopp def ci lu yenn maanaa def ci loo xam ne boo ci jotee mën nga ci am kër chaque mois mën nga ko liggéey mën na la indil dépense mën na la indil li ñuy wax vécu quotidien bu am solo nga dugal ci aajo bu yem ba 10 millions ba 15 millions ba 20 millions ba 30 millions yàlla mën na la ko may ci nam ko soobee boo ko liggéeyee noonu bàyyi noonu mu fanaan boo xëyee suba nga dajale tàndarma yi yóbbu ko ci jàkka ja ñu saraxe ko nit ñi lekk ko incha allah waxuma nag man de bu ci yàlla àndee bu neexee la at boobu bala nga cee génn di nga doon millionnaire pour wan leen ne lépp ngi ci alquranul karim amul looy jël lu dul mi ngi ci alquran xëy na sa xam-xam moo fa àggut lii ma jàng ni lépp mi ngi ci alquran 1782 bi dañ la koy génnal ci fatihatul kitab mu ismul azam bu mag boo xam ne nee nañ boo ko xamee rek sa biddiwu bàkkaar fay na waaw 1782 boo ko xamee sa biddiwu bàkkaar fay na waaw tawakkaltu alalaay ku nekk xam na ne ay alquran la astaghfirullah azim alizi moom jaruma di ko wax donc lépp tout mi ngi ci alquran maa farat naa fil kitab min shay'in léegi nag mu des yow sax njàng ak sam xam-xam fi nga toll ci alquran bi mais munoo def lu weesu alquran zikkar mënut a génn ci alquranul karim tur yàlla boo mënti jël mënut a génn ci alquranul karim même li ni tëgg na la taal sam la sax boo ko toppee di nga gis aaya bu mu jàpp wala nga topp ko gis tur yàlla bu mu jàpp kon ñun jullit ñi sunu première wéeruwaay moo war a nekk sunu téere alquran dara gënto neex salaay salaam nee na boo dee jàng alquranul karim même donte sax aayoo mais ni ngay liifantoo noonu alif lam mim mu ne la xaruf bu ci nekk ñaata la ci yiw waxul fukk benn bu nekk nee na waxul alif lam mim benn kii la de mais alif bi xarfu la lam bi xarfu la mim bi xarfu la léegi alxuraan ba mu daj ñaata xuruf la waxuma sax nga mokkal ko de mais nga di ko nabal xam nga li gën a neex ci boo mokkalul mooy ni nga koy répété foofu la yëw gi gën a bëree waaw ni nga koy répété foofu la yëw gi gën a bëree comme tey boo doon répété fa la mara ay na mokkaloo ko nga nekk naan fa la ma ba keroog ngay àgg yi nga ko répété yëpp yiw la li nga ko répété yëpp bala muy mokk yiw la waxatuma nag ñun ñi nga xam ne mën nañ ko tiim di ko jàng ñun suñu yiw mooy gën a wàññeeku ndax da nga ñëw rek la fa la mara ay na akbar na waxatan ay na dem nga mais ka fa nekk naan fa lamma ra ay naahu akbar na wa xat la bek dama gis alxuraan xam nga maanaam léegi soo jëlee fi journal comme ñun ñi ay français la ñu jàng duñ koy lire facilement mais soo jëlee téere alxuraan ñu ubbi benn xët rek ubbi ko nii rek soo xam ne yow mosuloo ko jàng pour nga lire ko dafay jëf comme ni nga waxee nii rek dafay jàpp waaw waaye fekk yaa ngi nabal rek yow bi yokk fekk yaa ngi koy jéem a mokkal yow bi du yokk te leer gi jóge ci alxuraan bi dugg ci yow boo ko xamoon bi may soog a année booba maa ngi am xam naa ne ay 26 ans yooyu la surtout kan fi léegi biñ ma ko waxee ni baax na jàng aju ba tàmbali di ko jàng am si jafe-jafe lecture mais gis naa ni léegi si dama koy lire comme ku ko mokk waaw noonu la soo fekkee ma koy lire da ngay def ni mokkal naa ko fekk mokkal moom yor nga secret bi secret bi yor nga ko caabi ji boo ma seet ak amul la bu junki ma jox la caabi ji amul dara lu réer gis nga lu salaay salaam ma wax gëstu ko rek da nga koy gis ce n'est pas par hasard mu ne del jàng sur Kahf par vendredi gis nga tahsibuhum ayghazan wa hum ruqud ñaata baat ñeent mooy caabi ji mooy caabi Kahf waaye duma ko maye de pour muy leer duma ko maye gis nga ñi jàng nasaraan yenn saa ni dosé sama compagnie gi man tamit noonu laa leen di dosé ci côté boobu waaw dama leen di dosé waaw pour wan leen ne bu la yàlla may xam-xam santal yàlla desalatu la dara mu des nag yow nga jëf
foofu nag la yàlla xam ne yow lim la jox xam nga ko ndax summa awrasnal kitaaba lazina astafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun waa kay waay moo tax du ko jàng arab ku ne rek ngeen ne baax na sëriñ la déedéet am na ñu maîtriser alxuraan te ñoo gën a kàccoor ñëpp du fi jeex am na ñoo xam ne mën nañ toog fii ba mu fi jëg duñ làkk olof arabe ki alxuraan di tibb ay teg waaye bu nu wéetee rek nga ne kii du ñoom daara jële daara bële bi kot ñëw fu mu dëkk ñu jox ko ci bu mag kii nekk imam ay 20 ans yi nga war am waaw sama benn frère waaw grand frère doomu jigéen waaw maa la ko wax noonu lay demee noonu lay demee non kooku yi jeex na kooku yi kenn dootul julli ci ginnaawam waaye gis nga def la bon baax non mukk du mu jëfu baax waa ji ñu ci gouvernement bi ay enseignant arabe recruté dafay soldat léegi nag mu jox ko fa xale bi mu marié xam naa daal doxal na noonu lu mat fukki at mais kii daal moo ko mujj dal asma waaw noonu lay demee asma non noonu lay demee loolu kay moom bul sonn gis nga non kenn du ko toroxal mu jég la amul jamais de la vie amul ndoo ko mës a gis amul fenn ndax inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la hafizuna yàlla ne ñun ñoo ko wàccet ñoo koy sàmm suñu bopp am na it benn li nga wax ni doo benn xarit la woon xam ni oustaz kii la woon sëriñ soos waaw su ma daan ñaan ci moom daa daan mais dafa mën a ñaan am na benn temps yi may def terminal moom daal am na lu mu werd joxuma téere ma takk joxuma saafara man naan joxuma saafara ma sow bi mu werdee affaire di ma demal rek ma naan waaw non am na bul weddi waaw non doo taxaw fenn am na léegi ma ànd ak moom rek nekk xarit ndekk yoo waa ji am na benn femme bu ma daan fekk foofu si kër moom ngi jabaram waaw yarax boobu femme bi dafa jekk lool man su ma ñëwee mu ne ma naa ko wutal liggéey femme bi may seetlu rek may seetlu seen diggante am na nag moom am na benn xaritu soose moom tam boo xam ni ñoom ñaar daal ay xarit la lépp lu muy def rek foo ko yëg na ko ndeketoo femme waaw noonu lay demee waaw noonu lay demee noonu lay demee waaw waa ji tàgguma gis mu ni day dem Gabon ay ñi toog si soxla ñu ngi def liggéeyal affaire suy ñëw indi xaalis yu bëri bu indee xaalis yu bëri ñëw ndax yu si ay barage doon ñoom ndaw si ñëw ànd ak nekk dëkk joo waa ji ñu si ñëw sax noonu lay demee benn sibir daal noonu lay demee moom kay moom ala kulli xaalin moom moo yóbbu waa ji waaw faaw àqaam léegi nag bu loolu jàllee xarit soose boobu daan ànd ak moom mu ñëw ñu waxtaan man lii ma wax yëpp ci moom laa ko xam moo la ko wax mu ni ma jiw est-ce que xam nga ni kii sa waa ji si liñ xaritu si liñ li mu daan def mun ma ndaw suñu émission bi bu ñëw këram damu jekk toilette jabul jàmbor est-ce que waaw noonu lay demee boo gisee mag ñi daaw ñu jàngal lépp ñëpp noonu la daa demee parce que am na ñoo xam ne bu ñu amee pouvoir rek commencé fo li nga wax sànq xam nga xale bu am 20 ans ñu fal ko imam daan ne lii jigul xale jigul jigéen tàccu jigul xale jigul jigéen boo ko tàccee mu débordé xale boo ko tàccee mu débordé moom lu mu def rek ne ko des na
di ko gën a découragé loo mais fekk yaa ngi ko naan aywa yaa ngi ci kanam mu tas dëkk bi waaw en général foofu la ni mujjee yenn saa yi tamit mën na nekk nattu ndax waa ji aussi dafa ñëw ci sëriñ bi jàngal ko fiqh sharia lépp ba macha allah ba mu maîtriser lépp doon vrai faqih sëriñ bi jël ko yabal ko ci benn dëkk mu nekk fa ñu dem foofu aussi ñu fal ko imam mu nekk fa ji jiite ci jàkka jeeg moom daal lépp lu fay xew ci diine moo koy taxawee waaye seytaane dafa bëri doole léegi këru njaatigéem bi moom tam am na fa xale bu jigéen bu baax kooku da ko woo bu ñëw mu ne ko kii sama sëriñ la li nekk ci man yëpp moo ko def ci man dee ko toppatoo xale bi dégg ndigal bu xale mooy bare néegu imam mooy fóot yëre imam lu ne moo koy def bés mu xëy di indi ndekk rek xale bi dugg si rek xam nga seytaane nag doole ji ko yàlla may mu fel ngelaw la fa jaara rek bunt bi tëju rek imam bi profito song xale bi benn yoon jàll na xëy na feeñul mu continuer yaay ji comme jigéen doom dafa war di seetlu jigéen dafa war di seetlu doomam yaay ji xool na daal doom ji mi ngi soppeeku mu woo ko laaj ko na ko yow gis naa ne temps yi da ngaa soppeeku lan la xale bi ragal a wax mu gëdd ko xale bi na ko damaa ëmb yaay ji na ko ku la ëmbal mu ne ko sama sëriñu papa bi ci kër gi jabar ji yuuxu papa ji dégg yuuxu bi ñëw ci jabar ji na ko lan la mu ne ko dama laaj ko sa sëriñ mu ne ko sama sëriñ ci lan lu sama sëriñ def mu ne ko mu ëmbal sa doom kooku tamit yuuxu dugg ci nekk di wëri jaasi sëriñ bi génn na lu xew jabar ji na ko xamul lu mënti xew de waaye bu la fi fekkee sa dund tey fii lay yem ndax li nga def doomam ji yëg na ko sëriñ ba jot a taxañ ay yére moom tam abu tànk bi waaw waa ji génn ak jaaseem fu mu jaar ñu ne ko fee la jaar mu topp ko sëriñ bi dawa ba ci tafesu dex gi gisul gaal mu retourné gis waa ji ñëw ak jaaseem mu xam ne kii bu ko fekkee macha allah mu nguñum raay talon yi commencé daw ci kaw ndox mi waaj ñëw ba ci dex gi na ko waa sëriñ mu ne ko waaw mu ne ko waa lii nag mu ne ko lii mayu yàlla la mu ne ko waa la ci kër ga nag mu ne ko ndogalu yàlla la waaw day am yooyu mën na am yàlla mën na la may ba pare teg la ndogal ndax seytaane dafa bëri doole gis nga turu yàlla yi ñu yor sax di ko liggéey li ci danger bi mooy bu ci seytaane maîtriser wul seytaane aarif la li tax mu ne yàlla fa bi izzatika tur yàlla la jël bi izzatika très bien ñaar la boole ne ko nag ci ñaar yooyu laa sukkandiku ñoom ñëpp dinaa leen détourné moo tax awliya li ñuy wax wàllu seytaan day am Sénégal nag boo làkkee arab làkk alxuraan rek ñu ne waajee baax waaye yàlla bu la yàlla may ngay sol 3 pièces nag di tekkaloog yu mel noonu ñu ne sëriñ la moo fi gën demawul noonu de ñi fii sëriñ ju te gën leen a kàccoor kan xamul nu mu toll ñu ngi ci dëkk bi am pagaay testa ko ci jëfam natt ko ci sharia sunna waaw ba xam na dina ci teg tànkam bu ci tegul tànkam rek bàyyi ko waaw bu ci tegul tànkam rek bàyyi ko aywa utal alluwe xaalis mooy li gën ndax daf lay jaral da ngay investir mi ngi mel ni yow mu am 3 millions wala 4 millions bëgg a liggéey fas yéene ci amee 10 millions 20 millions na la ko jaral bu leen s'il le faut nga dem ci bijoutier yi commandé leen alluwe xaalis ñu am ci nga am ci nga bind ci xaatim bi soo ko mënee bind ak feutre baax na boo ko mënee bind ak marqueur baax na nga boyal fourne teg sa kanam jël alluwe bi teg ci astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum kii boo ko waxee benn yoon ñu jéggal say bàkkaar boo mos a def xam nga nit rawatina ak jullit lu ko dugal safara yombul de waaw lu ko dugal safara yombut nga jàng ko téeméer benn bi rek dèjà effacé na say bàkkaar wax la ak téeméer nga jul ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam boo ko defee ci man benn ñu def ko ci yow fukk nga def ko fukk ñu def ko téeméer nga def ko téeméer ñu def ko junni nga def ko junni sa yaram xarama safara gis nga mag ñi nin lay tàggatee ki dind la ay bàkkaar ngir nga mën a àgg ci sa borom allahumma salli ala sayyidina muhammadin qad daqat xat na trop sax xiilati jeex na kon adrik nii waaw moom rek la ci moom ngay jaar boo fa jaarul doo dem dëkk bi metti na ni ko nit ñi di waxee te mettiwul nag sénégalais bari wax rek mais dëkk bi mettiwut ñàkk sant yàlla fi nekk te li ma ci gën a metti mooy dañ ko askanale nit koo xam ne wóoru ko sax na dina yeewu suba foofu rek laa dul d'accord ak ñoom
buñ la bëggee xëy na dugal ci détails yi naan la waa dëkku diw mel ni moom moo defar dëkk bi moom dafa judd fekk fi dëkk bi ay maamaatam dañoo judd fekk fi dëkk bi maamaati maamam Macky Sall ci boppam laay wax dafa judd fekk fi ay dëkk bi ay maamaati maamaatam dañoo ñëw fekk fi dëkk bi te day dem bàyyi fi dëkk bi kon moomul dëkk bi lin ne moom la borom Touba waxoon borom Ndar ki la bind Ndar moom Ndar ki bind Macky Sall bind Sénégal moom Sénégal waaye nañu dimbali ci wax yi dëkk Macky Sall ba kañ fa ko Macky Sall moomee ay nit a ko fal bala muy yàgg léegi ñu folli ko. Sénégal soo seetee soo xoolee Médina bâtiment yi fi tabax xam nga yàgg na. ba Médina 1914 la Médina 1914. am ngeen ko nit ñi suñu bàyyi ak suñu maam yi ñàkk nga ñëw Parcelles Assainies na fay nekk ci bâtiment ay immeuble ak yeneen quartier yëpp Sénégal yi nga ni nag Sénégal ay mais déggoo li ma la wax danoo dellawul yàlla njukkal en plus dañuy bokkaale parce que bis boo nee réew mi réew Macky Sall rek yaa ngi bokkaale mu leer la mu ñàkk la leer bokkaale nga yàlla mais partout dans le monde xam nga yow sax yaa ngi wax Médina ak Parcelles mais dugal ay zone ay amitié wala nga dugg ba këbal ci kaw Almadies ak yooyu nga xool bâtiment yi fa nekk. dugal Mamel rek waxuma sax Almadies bii mais demal Almadies 2 bi nekk Tëngéej bëri sédiment mais góor gi loolu la waxoon daf na woon yéen da ngeen di wax seen dëkk bi neexul te man. benn at nga ñëw fekk ay immeuble ci ay nga ci benn at. donc ñun sunu réew mi. waaw. jeex na saye jeex na mi ngi noonu doo ko fa gis gis nga Médina gi bi leen koy abal dañ leen woon dañ leen koy abal bu kenn tabax moo nekkoon moo taxoon baraag yi bëri fi en 1914 la ko El Hadji Malick Sy tuddee Médina gi 1914 ay tille fi nekkoon nag ay kenn xamut kenn musu woon ñëwee fanaan bi mu leen waxee mag ñi ne ko mukk foofu ko fa fanaan dee mu leen pourtant kenn du dee de ñu gëmuñu ko mu jël Maam Mansour doomam Seyd Nourou Tall ñoo njëkk a fanaan fii Médina ñetti fan kenn deewul mag ñi doog a commencé ñëw mu leen nag fa ngeen nekk fu ne dafa jàkk am ak ndox moo waral ngay gis yenn kër yi Médina nga fa fekk ay jàkk ci biir kër yi ak ay teen ci biir kër yi looloo ko waraloon 1914 mu nekkoon baraak ba bi Ablaye Wade di ñëwee la nekkoon titre précaire yëpp mu may leen ay moo xam ñi ay bàyyi ñi ay waaw mais ñu si bëri permis d'occuper la na amoon moo waroon baraak yi bëri fi dëkk bi dem ba léegi des na tuuti xoolal li fi pont kenn dafa xam ne mu toll dëkk bi yëpp chantier la ñu naan dëkk bi neexul dëkku diw te bu diw jëlee ay mbokkam dugal ci gouvernement am nga ne non c'est pas normal moo ko moom kay na def lu ko neex non moom xam nga li am gis nga sëy gis nga yàlla sunu borom mi ñu bind moom ñu mayul boppam unanimité amul yàlla may ko boppam te bu ko neexoon tey ñëpp jaamu ko foofu ngay déggee politicien bul dégg seen wax amul kenn ku ma ci gëm ki fi faloog ñuy woote ci yam gëmu ci kenn parce que fan may jëmee ak fa sama ligne de conduite nekk du benn xooluma leen parce que ñoom dañuy wax ne machiavélique mooy seen sëriñ machiavélique fen su ma la nee tey suba dinaa la seet séntu ma laan 3000 loolu kan gune kan ki am problème nii waaw non kooku ñëw na fi faaleetuñu donc ñooñu jaruñu topp parce que bu nu faloo fàtte la suñ daanoo ne yaa leen trahir kooku kan may ànd ak ñoom ko am fu la doo leen topp donc nga yor sa turu yàlla wéet ak sa borom di jaamu yàlla di la jàppale nu dëkk bi manti mel yow moom doo ko yëg ndax yàlla mi nga àndal mais lii woykat bi wax boo yaakaaree ne say yàlla day jël sa wërsëg jaarale ko ci keneen soo yaakaaree ne kooku bu la bàyyee da ngay torox yàlla da lay mujj bàyyi ak waa jooju te di la seetaan kenn daxu ko way macha allah lu wér péng la wax waaw say mbir yàlla yoru ko koo xam ne bi mu lay bind tàgguwu ko bi mu la fi indi tàgguwu ko
ëppalewu la dara li yàlla daj ci yow moom la daj ci moom nga bëgg a jël say mbir wekku ko kon ndax nga sa bopp utal alluwa xaalis boo ko mënee am mooy bi gën boo ko amul jëlal alluwa weñ na jël forme alluwa nga jënd këriñ gu bëri jël fourne bu la neexee nga jël fourne bu mag jamono bi sax day neex na jamono seddaay day neex a liggéey nga jël alluwa bi teg ci muy tàng nga zikar astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum téeméer allahumma salli ala sayyidina muhammadin gis nga lii nag moo may xaw a boole rek sunu yenn gaañi léegi dañ koy tig dañ koy dindi waaw léegi kay allahumma salli ala muhammadin ngay dégg waaw allahumma salli ala nabiyina muhammad doo dégg mukk sayyidina dañ ko dindi seen vocabulaire léegi kooku mën na laa jox exemple ci diine ji ana sayyidu képp kuy doomu aadama maay sa sang mu neex la mu naqari la lépp lu aadama jur salaay salaam mooy sa sang dem sax ba naan léegi booy taaye bul wax Seydina Muhammad man kenn mënu ma ko tere samay taaye Seydina Muhammad day ñëw waaw qad daaqat xiilati adrik nii ya rasulallah 100 yaa wahabul ataya 136 nga jël benn doomu tàndarma zikkar ko ci 136 nga teg ne jëlaat beneen commencé naa ko ba egg ci defe naa 80 xam nga 90 mënatuma toog gisatuma barabasi lépp dem tëdd nelaw ba léegi defaatuma ko nag wax dëgg yàlla ba léegi defaatuma ko comme ma ci ëpp nag condition aywa bismillah doomu tàndarma bu nekk daal yaa wahabul ataya nga ciy liggéey ba 136 doomu tàndarma yi mat nga teg ci turu yàlla bi yaa mu uminu 136 moom lay jàpp nga bàyyi noonu bàyyi xal yi noonu mu fay boo xëyee suba nga saraxa tàndarma yi incha allah rabbi bu ci yàlla àndee da nga koy bàyyi noonu ci fourne bi ba mu fay da nga ko ci bàyyi noonu ba mu fay boo xëyee suba bu la neexee nga jël alluwa boobu denc bu neexee yàlla incha allah rabbi ci kàttanu yàlla bu ci yàlla àndee at boobu moom bala moo génn moom tabaarakallah macha allah bàyyil noonu benn yoon par an benn yoon par an bu la neexee sa giiru dund benn yoon waaw alluwa bi laa wax da nga koy denc noonu dencal alluwa bi ci biir néeg bi xam nga ci alluwa nga ko bindoon jël alluwa bi rek nga denc nga bàyyi noonu foofu kay fekk yaa ngi fay fanaan moom macha allah tabarakallahu même boo fa jegee sax même boo fa jegee ci kàttanu sunu borom mën nga cee am tabarakallahu loo téyee sa bopp sàmm ci sa ngor ndax ki lay woo moo xam organisation bu mu mënti doon su lay woo ci lii rek la lay doyee xaalis rek la lay xëpp nangu sa diine nangu sa ngor tuur la alal wedd loola yàlla te doo ko yëg nga dee rëccu ko ndax dañ ne boo jëlee sa bakken bii jox ko àdduna bii xam nga loolu àdduna di mayam xam ngeen ko bu ngeen jëlee seen bakken bii jox ko àdduna benn daggitu bàmmeel la lay àdduna di may bàmmeel àdduna boo ko joxee sa bakken bii bàmmeel la lay may loolu nga am ci moom kese seetal borom alal yi anañu bàmmeel ban tëdd la am ci àdduna jeex na weesu ko boo jëlee sa bopp nag dénk ko yàlla jox la aljana goo xam ne superficie bi toll na asamaan ak suuf kon dafa am xam ne boo fa tolloo bu la dara jiitalati sa lépp na nekk ci yàlla subhanahu wa taala ni ko seen Cheikh waxe sànq da ngay dox sax sa xel yi nekk ci yàlla ngay jànge Alxuraan naka El Hadj Malick Sy radiyallahu anhu dégg naa mas na jóge Tiwaawan bëgg a ñëw Dakar bi mu ñëwee ci gaar bi mu ne kii jaay bi ticket bi fan la yem waa ji ne ko bii de Caaroy la yem mu ne ko kon jaay ma ticket Caaroy ñu jaay ko ticket Caaroy mu ñëw ba gaaru Caaroy wàcc dugg ci àll bi commencé jàng Alxuraan commencé Baqara romb benn pël xam naa ne baat bi neexee ak Alxuraan ji pël bi dogaale ko ne ko nag bi maa la ko jox addiye ci baat bi mu ne ko baat bi mu ne ko bu dee baat bi rek nga jël ko téye ko soxla ma ko mu ne ko def naa ko addiye ci Alxuraan bi mu doog ko jël noonu lay demee dan lay wan ne foo toll fexeel ba sa xel nekk ci yàlla moo tax ñu ne ala bi zikrillahi am na beneen tasdaadu zunub ala bi zikrillahi tasdaadu zunub booboo gën a garaaw boo fàttee yàlla sa borom mi la bind ba ñu di la ko rappeler bàkkaar mënu ko gën a rëy fàtte nga li la war sa diggante ak sa borom ba ñu di la koy rappeler bàkkaar gënu ko rëy moom la Aliyu ndoxal Seydina Aliyu karamallahu wajha ala bi zikrillahi tasdaadu zunub yàlla ne ala bi zikrillahi tatma'innul qulub yàlla na yàlla defal ñu koy zikkar fu mu toll Ndour xam naa ne
boo sañoon duma doyal waaye wàcc jot na damay ñëw dellu ci njaboot ga yëri leen